asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey ñu ngi ñëw incha allah ci benn secret ci turu yàlla bu ñuy wax yaa waduudu nga xam ne doomi aadama yu bari yoo xam ne tey ñu ngi liggéey moo xam nga nekk ci entreprise di liggéey wala nga yor ci liggéeyu bopp soxla nga nit ñi bëgg la muy góor muy jigéen soxla na itam nga am bayra bu ñu ko waxee mooy nit koo xam ne lépp loo xam ne yaa ngi ciy yëngatu bëgg nga nit ñi bëgg la bëgg nga nit ñi sopp la bëgg nga nit ñi jox la bopp te loolu ñaareel fu mu am rek dañuy gën a soññ nit ki gën koo bàyyiloo xel pour nit ki ci jëmm boppam maanaam muy xam ne àddina bi mu nekk nii mënta dem sans nit ñi kon bu la nit ñi bëggul rek te nit ñi joxuñ la bopp li nga bëgg doo ko mën a am kon tey secret bayra bu am solo la leen di jox di leen di ñaan rek ngeen def ko te partager ko dimbale seen yeneen mbokk yi di wax ne ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg seetlu di def istixaara seen mbir bopp wala ci wàllu diggante mu ngi dañoo envoyé message ci numéro boobu nekk ci écran bi kon tey secret boobu laa leen di jox tey muy bayra bu fort muy bayra boo xamante ne nii tey képp ku koy jëfandikoo dana ubbi ci buntu wërsëg dina tax nit ñi bëgg la dina tax nit ñi jublu la di nga saf nit ñi te loolu moo am solo ci àddina te nekk na bayra boo xam ne macha allah képp ku ko tàmm di ko def wallahi lazim di ngeen ñëw fii ngeen témoigner li may wax kon li ngeen def mooy da ngeen di bind baatu yaa waduudu 20 fois nga koy bind boo ko bindee 20 fois nag si biir 20 fois yëpp da ngay yaatal ñaari waaw yi waaw bi njëkk bi bind fa sa tur ak sa sant waaw bi ci topp nga bind fa sa tur ak sa turu yaay soo paree nga tëj waaw yi fekk bind nga ko ba muy 20 fois muy ñaar fukki yoon soo paree nag da ngay jël loolu nga def ko saafara waaye nag bu leen fàtte di tëj waaw yi da leen koy tëj soo bindee tur yi ba pare tëj ko soo paree def ko saafara nga wut parfum bi ñuy wax misk kaaba nga jël parfum bi def ko ci biir saafara bi nga di ci raayu chaque jour bu la ko yàlla mën loowee ngay zikkar waxtu julli boo julli zikkaral yaa waduudu 20 fois te maa ngi leen dégtal yéen jullit yi da leen jullit day julli am na ñoo xam ne ñaan noo man du ma wirde bi mënuma kaa def nangam chaque waxtu boo jullee rek juróomi waxtu yi jëla sa kurus nga def yaa waduudu 20 fois fekk yaa ngi raayoo saafara si kon ñun ay jullit leen maa ngi leen di ñaax àddina bi ñun ay missionnaire leen dañuy ñëw dañuy dem dégg nga kon nañ di jaamu leen yàlla da leen di julli di woor di ñaan yàlla seen ay soxla buñ topp àddina bii rek nga xam ne ëllëg dañuy dem ba ko fi kon secret bi loolu la maa leen digal ngeen di ko def da ngeen koy def rek kër muy jeex bu jeexee ngeen defar ko ndaxte li bind bi bëriwul maa leen di digtal tam xale yi mag yi ndaw yi ñëpp dee leen yi bàyyi xel seen borom te di jaamu yàlla waaw minute bi yooyu jël di jaamu yàlla bëriwul kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.